asalaamaaleykum mbokku Parcelles Assainies ñoo ngi leen di nuyu bu baax ñu ngi fii unité 12 waaye boo ñu gisee suñu toogaay bi nga xam ne am na lu ko waral ñu ngi fii nag ci place su Assane Fall Global Textile dama naan ko xale bi nga xamante ne bu la jaayee jasner sa xol féex mu jaay la tissu perlage sa xol féex mu am ay tissu góor vax lépp loo xam ne brodé Autriche nee naa dafa dem ba Autriche indil ñu ay jasner waaye indil ñu ay brodé yoo xam ne macha allah foo ko sol ñu laaj la ko kookoy Assane Fall naaru kaw sara Fall bi man noonu laa koy woowee macha allah Fall bi yàlla faale tey nag ñu toog ak moom ñu am benn waxtaan ndax bu leen fàtte ne nag barki Demba Ndiaye dañ ko nommé lu am solo loo xamante ne moom foogu ko woon sax mu bett ko lool Assane maa ngi lay nuyu di la ziar. waaw ñu ngi lay fay di nuyu waa Sénégal 221 di am kontaan de sa teewaay bi di nuyu mbokk internet di nuyu waa diaspora bi di nuyu képp nga xam ne mu ngi suivre suñu site bi di am kontaan de seen kër fii si Global Textile waaw. Global Textile kenn dootu ko présenté ndax boo ne Global Textile rek ñu ne la Cheikh Assane Fall nan ngay dundee loolu. waaw xanaa am mbégte rek di gën a sant yàlla ñu nekk ay ndaw di góorgóorlu wala bu ñu ne Global Textile dañuy gën a am mbégte gën a dolli sant suñu borom waaw. Assane ndax liggéey bi yomb na. non liggéey moom yombul adduna moom yaakaar naa lépp kërti la rek waaw di góorgóorlu di focus si suñu yoon pour mun a am lenn suba waaw. ndax da ngay solal sax ñoo xam musiciens yi di solal ñoo xamante ne ñoo ngi ci bureau yi ñëpp lan moo tax sa collaboration ak ñooñu lan la. ah bon lu dul liggéey bu set rek parce que souvent yàlla dimbale ñu bokk na raaya bi lu gën a tax ñu jox ñu ko mooy ràññee nañ Sénégal ren artistes bi gën a am talent ji gën a fës ñun ñoo def habillement yi ko loolu sant yàlla la di góorgóorlu ba suñu borom dañu boole si yenn yi nga xam ne ñu ngi leen di bàyyi xel si réew mi donc loolu dañu gën a dolli sant yàlla lépp te tey lañ gën a mën a focus si wàllu liggéey bi tey lañ gën a mën a songu liggéey bi bañ a bàyyi waaw. ndax Assane Fall mën na nga xam Assane Fall fan la ay bagage am di jógee ndax loolu waa Parcelles Assainies ñëpp a koy laaj ndax nee nañ boo fi ñëwee di nga fa gis ay tissus yoo xam doo ko gis fenn. waaw loolu moom yàlla dimbali nañ ko te suturaale nañ ko boo fi ñëwee ñun souvent dañuy xool bu ñu war a dem Inde dañuy dem bu ñu war a dem Chine dañuy dem bu ñu war a dem Dubaï dañuy dem bu ñu war a dem ba fépp foo xam ne am nañ yaakaar fii bu ñu fa demee gis fa tissu yu rafet dañuy dem jëli ji ko waaw. est-ce que dina yomb ak clientèle bi seen dund ak clientèle bi est-ce que yomb na. waaw bon xam nga bu fekkee ne nit da nga nekk si yoon client yi jox la bopp chaque jour yow da ngay xam li nga xam ne moom lañ la cëralee doo bàyyi da ngay góorgóorlu focus sa yoon gën a bàyyi xel liggéey bi pour bu subaa nga xam ne client bii ñëw dina fekk fi lu mu bëgg waaw parce que fii client yi fu ne la ñuy jógee parcelle ñun fi ñu nekk ni boo xoolee ñun ci Carrefour lañ nekk nekkul ci biir marché mais yàlla suturaal nañu ba client yi dañuy jógee fu ne Mauritanie Gambie Ndar fu ne la ñuy jógee boo limee jum si région Sénégal yëpp dañuy daw si ñëw liggéey si. ndax nit dina am xew ne la allo Assane Fall dama am xew temps laa yor bëgg ay tissus noo koy doxalee. ah kooku la ñuy gën a fonk sax moom la ñuy gën a jàppale parce que bu fekkee da am si loo xam ne da nga siy jugee nga jugee xam métit xam lu métti kon ku ñëw da nga xam ne carrément lii war nga see mën a jaamu yàlla waaw. maanaam da nga koy defaral wàññil ko prix yi. dañuy wàññi prix yi bu baax a baax parce que global moom man xeebu ma kenn borom 100 000 beeg borom 1000 francs moom laa yemale parce que bu ñëwee dinañ waxtaan attiré la toppatoo li nga bëgg même soo yorul sax at nañoo jël jox la nga dem nga sañse nga gis sa bopp loolu rek moo ma ñor waaw. léegi Assane Fall Parcelles Assainies jox nañ la bokk muy artistes yeeg ñëpp ko wax mu ne Assane Fall sa diggante ak artistes su parcelles yi ba pare en dehors artistes yi nga xam ne nekkuñu parcelle. ah bon dañoo nekk doomu parcelle man lutteur beeg artiste beeg comédien bi ñëpp bàyyiwuñ kenn ñëpp la ñuy song ñëw si waar bi ànd ak moom liggéey ba yàlla may la ndam ñu góor parce que drapeau parcelle moo ma ñor waaw. lan moo tax sa choix ci Parcelles Assainies da nga fiy juddoo yaroo fi wala lan la ndax loolu ñëpp a ngi koy laaj ndax fi nga yaroo wala fi nga juddoo. parce que juddoo ma mais dama fay yaroo màggee fi tekkee fi takkee fi soxna sama njaboot yi fii lañ juddoo. kon daal yow parcelle fi nga yaroo. dégg nga parcelle dama fay yaroo màggee fi tekkee fi samay njaboot yëpp fii lañ juddoo loolu sant yàlla. macha allah tey bu ma ñëwoon ne la Assane Fall dama am mariage te 100000 loo may wax. wallaahi azim boo ñëwoon yor benn 20 000 francs 10 000 francs sax man na nga sol lu rafet man loolu rek moom parce que yéene bi nga am boo ñëw dox ba ñëw Global Textile man dama am yéene boobu delloo la ko pour nga war a mën a gis sa bopp li nga xam moom nga sol waaw. ñu gis barki démb ñu jox la lettre d'invitation yaa ngi koy wax sànq nga dem rek ñu nommé la
ban yëg-yëg nga ci amoon jour boobu mbetteel la. waaw mu doon lu ma bett parce que nga nekk fa ak say morom yoo xam ne nekk nañ plus de 1000 personnes ñu génne si quelques raaya yoo xam ne bëriwul noonu nga bokk si loolu damay sant yàlla te aussi tamit di ko delloo clients yi di ko delloo clients parce que lépp ñoom la te bu la client yi joxul bopp doo am lii ndax lu ñu andi yàlla mu ngi suturaal même pas dire mu lépp jeex kon dañuy lépp di ko delloo client tey doolu gën a sant yàlla. biñ la ko joxee biñ la woowee Assane Fall ban yëg-yëg nga ci am noo def. bon man woo nañ ma ñaari yoon xaw ma ne man la woo nañ ma ñaari ba sama sœur bi moo ne Assane ci yow la ñu woo si lañ def PDG Global Tech ma jóg mu doon mbégte ma sant mu doon lu ma bett waaw mu doon loo xam surprise si sama carrière parce que Raaya Musique ñëpp xam nañ ne benn yoon lay doon si année bi bëri na ndaw lu nekk juddoo Sénégal boo sañoon am ko kon suñu dem ba boole leen te tàgguwuñ kon loolu sant yàlla waaw. ban message ngay lancé sa moroomu mbokk commerçant yi nga xamante ne bëgg nañ taxawal lu mel nii te xamuñu fu ñuy jaar. ñu góorgóorlu rek àdduna moom du si tissu yi du si daal si lépp loo mënti nekk man dama jàpp ne da nga war a mën a toog xaar ko voilà ko bu neexee nga toog bu naqaree nga toog kon nga toog xaar ba keroog suñu borom def ubbeeku bu yaatu nga mën see gis sa bopp sa carrière waaw. waaye nga gis ndaw ñu des fois da ngay dem jël gaal gi dem wala nga jël yoon boo xamante ne baaxul nga dem ñu refoulé la tey loolu noonu waroon nga ko taxaw ban message nga leen di lancer jeunesse. waaw xanaa ndaw yi ñu gën a ñaax seen bopp ñu gën a góorgóorlu aussi tamit di tàllal loxo ñi nga xam ne ñoom ñoo yor réew mi suñu kilifa yi ñu gën ñoo bàyyi loxo gën ñoo dooleel gën a wan yoonu ndaw yi yoon ban lañ war a mën a liggéey pour mën a gis seen bopp seen avenir suba parce que soo gisee yenn ndaw yi jeunes yu bëri nga gis ñu dem si yoonu gaal yeeg yooyu du dara parce que dañoo dem ba seen bopp day tëju man dama jàpp ne jom la rek jom parce que mënoo nekk sa réew bëgg a tekki dara bëgg a am dara te xamoo yoonu liggéey Sénégal loolu bokk na lu ñu gën a sonal ba ndaw yu bëri dañu chômer parce que xamuñu yoon bu ñu war a jaar pour liggéey. mais est-ce que ñooñu tey bu ñu ñëwoon seen genre gi jege leen est-ce que du ngeen leen wax fa ñu war a jaar. waaw bon man soo gisee fii Global Tech suñu emploi yi bëri fii du dara mooy suba damay mën a teg xale yi pour mun leen a wan yoonu liggéey ñu mun a doon ne que man mun naa ne sama lépp jagul mais dinaa xool li nga xam ne moo gën a normal si man ma koy corriger samay frères yi fi nekk ak sœurs yi mun a gis seen bopp si yoon waaw. sa digganteeg mbër mi Modou Lo keroog bi muy bëree gis nga li taxawaay bi nga ci am. Modou sama frère la mooy li ma wax sànq rek ñun ay doomu Parcelles lañ drapeau Parcelles moo ma ñor du Modou Lo muy dem bëri ji muy Modou Lo muy kenn ku munti doon drapeau yu laay bañ mu daanu suuf ma sa yoon Parcelles dañ koy dégg fu ne mu nekk loo xam ne Parcelles mo sa mooy comme États-Unis lay mel loolu mooy sama frère loolu mooy sama gëm-gëm waaw. ndax yaa ngi taxawal yeneen structure yu mel ni yeneen Global Textile. bien sûr Global Textile ñu am nañ si yaakaar ñu ngi si projet yoo xam ne si région yi parce que ñoom soxla nañ ko lu mel ni Kaolack lu mel ni Ziguinchor lu mel ni Ndar lu mel ni Touba kàddu yooyu daal xam naa ne bokk na li nga xam ne ñu ngi koy bàyyi xel bu baax te incha allahu rabi boo war na mun a bokk si 2025 bi soobee yàlla. ndax da nga fa am clientèle buy jógee ba foofu di ñëw fi pour nga yombal leen liggéey bi moo tax nga taamu dëkk yooyu. global moom boo xoolee soo gisee moo yomb dëkk pour ñoom ñu parce que dañuy métti dafa bëri raison yoo xam ne dañuy jógee fu ne te daw si da jël coono gu métti da coono pour yegg si fii ci Global Tech ku ne xam ne ñun côté bu ñu nekk ci Parcelles dafa ruqee mais teewul nit ñi fu ne la ñuy jógee di ñëw loolu sant yàlla moo dañuy bëgg chaque jour tas liggéey pour mun a ñëw fekkante ak ñoom soobu yàlla. 2025 incha allah bientôt lan moo la gën a loo dund ci 2024 bi lu la neex ak lu la naqari. 2024 bi bon sant naa si yàlla am naa si ay njaboot yu barke am naa si ay doom bu góor doom bu jigéen loolu rek ndam la aussi am naa si lu ma naqari mooy manifester yi nga xam ne jot na jàll Sénégal dem na ba boo gisee da ngay tiit boo yeewoo da ngay tiit doo xam ëllëgu Sénégal ba loolu yëpp teggee ko dañuy gën a sant yàlla tey julli si yonent bi di gërëm suñu waajur. mais bientôt 2025 lan lañ mën a xaar ci Assane Fall Global Textile. beneen Assane Fall beneen vision beneen gis-gis. waaw incha allahu rabi te góorgóorlu focus gën a wane suñu bopp suñu jàmbaaru liggéey lees ñu bàyyi ko si loxo yàlla incha allah dina am. merci beaucoup lii lañ leen indiloon ci fi nga xamante ne mooy Global Textile macha allah nee naa leen nag daw si leen fii ku fi ñëw man de yi ma fi gis sama xol fu mu toll nii sama xol féex na daal ba rombu peex en tout cas nee naa la nga bëgg perlage am na fi ndax Assane Fall dafa dem ba Inde indi ay perlage waaye macha allah dafa indi tamit tissu góor. indi ay vax loo bëgg rek ci xeetu tissu rek boo ñëwee fii daa nga ko am merci beaucoup à plus ba beneen yoon jaajëf